السلام عليكم ورحمة الله مباكي ني سيتان نيو لين دي نيو دي لين شارا دي لين بالو اق دي لين نيانال جام دي ساكو يني تام نين نيانال ني جام دي نيان يالا سونو بروم دافال ني توفيق دافال ني تيسير موسل ني تي مصيبك بلا اك مبولم لي لور دوما دما با بنچم يالا tay nak comme niñ len ko diggé won dembu dañ leena indil ben vidéo bo xamanteni insha Allah ta'ala fas nañ yéne faram facc ci biir vidéo bi ay mbir yo xamanteni soko jëfëndiko yalla dana facc sa aajo ak lu mënti doon mo xam mu nek aajo wër gi yaram wala mu nek aajo khalis wala mu nek da nga nek ci ay tolof tolof bëgg yalla génné la ci wala sax da nga ñak jubok ay nit rek bëggoon yalla gën leena jubolé insha Allah ta'ala soko jëfëndiko yalla dana fajj aajo bobu ni ngi koy défé nak yomb na lool tabarkalla khatim bi ni ngi ko gisé ni nga koy bindé gannaaw boko bindé ba nopi ci bir Allah bi manam ci digg khatim bi nga bind fa li nga xamanteni mom nga soxlo wo muy sayyidé di sa aajo so ca noppé nga jël khatim bi dat koy lem lem lemu téré so ca noppé nga daat koy tek fo xamanteni da nay tang lu ko melni nga tek ko ci naaj wala fepp fo xamanteni leer na len day tang a chaque fois nga tek ko fu mel nonu so ca noppé nga jël wirdo wi ya jaibu la da nga war di wirdo ya jaibu 1977 diko def subak ngon insha Allah ta'ala bala mo met 7 jours yalla dana fajj aja bobé dem len waxon rek ci vidéo bi wessu mané ñaan yi mom képp ku koy def té amo ci gëm gëm amo ci confiance amo ci croyance jappal né ya nga yaq satan ndax té yalla mom jam bi ko gëm deugal gëmam ci mom rek mo koy ñaan ci ay turam mu may ko kon nak insha Allah ta'ala gëm leen na yalla may maye te it mo wax na nañ ko ñaan ci ay turam ya jaibu di tur yalla bu sel jëfëndiko leen ko fa ci seen aajo ñaanal ci seen mbokk insha Allah dañ leen di ñaan ñi nga xamanteni yalla def na abonné guñu ci seen yi ñu daldi abonné ndaxte bes bu nek dañ dugal ben vidéo lu new insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim